jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a nuy bàyyi xel ci Sene Vision ñu ngi leen di nuyu di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun ci kàddu gi seen mbokk Arona Cissé mbokk yi nag tey ci seen émission yi ñuy faral di ànd ak ñi nga xam ne ay woroomi xam-xam lañ di yëngatu ci wàllum ñaan ak di faj gars yi nag tey loqatil nañ leen kenn koo xam ne de tey jii de yaakaar naa ne bariwut lu nga xam ne di ngeen ko ci gis ci internet bi waaye nag loxoti nañ ko tey xam nga ñun moom dañoo sob fu ne la ñuy dugg tey nag kenn ki nii koo xam ne nag fas nañu yéene incha allah xamale ko ak askan wi fas yéene door ak moom ay émission yoo xam ne ay njariñ la mu di Serigne Khadim Cheikh Bamba Thioune Serigne Khadim Cheikh Bamba Thioune nag mi ngi dëkk ci dëkk bu sell bii di Touba ci Daaru Marnaan Sexaw gi waaye nag bu dee Dakar mi ngi nekk ci Yoff Layeen bu dee Mbuur mi ngi nekk ci Salidouté moom nag fas na yéene tey incha allah waxtaanal leen ci garabu rand jox leen ci ay tegtal ak ay njëriñ ak ci yi nga xam ne rand dina ko randale ak yoo xam ne daa waroon a rand xëcc ko mu ñëw yooyu yëpp tey sëñ Xaadim dana ci ñëw butéel ak pot yii ngeen jàkkaar lool bu ci nekk daañu ko faram-fàcce laaj ko ci bu ci nekk moom mooy ban ak lan lay faj bokk na ci ak maanu nag ci sëriñ mooy la nga mën a faj nga ne lii laa mën a faj la nga munta faj nga ne mënumaa faj lii jàngoro yi nga xam ne dana ko faj ak ci wàllu ñaan ci la muy yëngu dana ko tënk benn bu ci nekk nag incha allahu dañ ci def ay émission du yam tey kon sëñ bi ñu bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan ci Sene Vision sañse bi nag yaa na de. waaw jërëjëf sëñ Arona noo ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaare bu baax tey nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog suñu jëmm di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm te lépp loo xam ne wax nañ ko fi rek muy loo xam ne day bijj ay njariñ di barakati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. sañse bi yaa na de. jërëjëf jërëjëf. yaa ngi seetaan yi xew ci réew mi jamono ji gis nañ wàllum détenu yi jàppante yi nga xam ne amoon na seen digg ak garde yi foofu wàññi li nga xam ne mooy mbirum dundu géeg ya ci aju gis nga coow yi ci amoon ñi nga xam ne ñooy boulanger yi ak ñi nga xam ne ñooy defar farine bi muy maññe yi lànkoon waaye mujj nañ déggoo ak nguur gi noo gisee lu ni mel rek ci benn minute wala ñaar ñu doog a dugg ci li ñuy waxtaan. waaw xam nga loolu wolof da ko tënk ne loo aay di jàmbat mooy lu xew foog nit ñi jàmbat ko ñi nga xam ne ñooy détenu yi nga xam ne ñoo nekk fële ca camp pénal seen coow ak garde yi loolu du lu bees lu yàgg la xëy na léegi nag day def lu xew ñu médiatiser ko waaye tamit liggéey bu am solo bi nga xam ne tak ñu bees ñi doog a ñëw def nañ ko ci loolu moo fësal loolu ndax xëy na téléphone yàgg na faa dugg ak yu bari yi ñuy tere ñoo xam fañ koy jaarale waaye xam naa ñoom nekk gañ fa nekkoon ba xam loolu bokk na ci li sabab xëy na ñu xam ne loolu lu ñu war a defaraat la ñu jublu ca te xam naa ne dañ laal yeneen i secteur yoo xam ne yu bari coow dana ci jib waaye rek lépp ànd ak dal ñu ngi ñaan lépp mu ànd ak dal ak tolérance loolu rek la ñuy ñaan ñi nga xam ne ñooy njiit yi comme foofu ñu wax rek maison d'arrêt et de correctionnel la kon nag ku fa dëgg dañ lay corriger yooyu yëpp ci correction bi la bokk léegi nag bu ko defee ci wàllum dund gi dund moom man dama yàgg a wax ne sëñ Harouna dund gi mënatut a yomb loolu yàgg naa ko wax même ñi fi nekk ba ñuy woote ne bu ñëwee dund gi wàññeeku dama ne leen mbir mënta ne mën nañoo wàññi rek waaye dañuy jëlee fii taf fii rek lu mel ni nga teg fii ñaari paan tànk ci bii ne da ngay dolli bi waaye dund dafa seerewut Sénégal dégg nga crise mondiale moo am amul fenn fooy dem ci àdduna bi foo xam dañ ne la moo gën a yombale Sénégal ak dund loolu mënta nekk fépp la doon jar téeméer foo dem ci réew mi 700 lay ci àdduna bi 700 lay jar wala 800 am na sax ñu gën a seer la kon nag ñun ñoo war a xam ne ba fi Senghor nekkee dund yomb dañ naan rek ba fi diw nekkee lay gën a yomb waaye bi fi diw nekkee nii la gën a yomb doo ko gaaw a dégg ci àdduna bi ndax saa su nekk la dërëm daan mën a am léegi fukki dërëm a koy am fépp ci àdduna bi kon kenn mënta ñëw yombal leen dund bi liñ la sëñ Abdou Lahad waxoon nag nañ yàlla di am xéewal
ba fu ñu joxe laaj weccet. waaw kon nii ñu tàmbalee boobaak léegi amagul nañ ci bopp réew mi lu tolloo ñetti weer ak du topp. waaw xam naa nag man dafa am gisin yu ma yàgg a gis mooy am réew du soppikoo ci gouvernement aw askan ñooy soppi am réew. waaw am réew du soppi ko ci gouvernement de ndax ñoom minorité lañ. dina ko yombal nag waaye. waaw ñooñu liñ man rek tax ma loolu ñoom askan wee leen ëpp askan wi ñoo leen ëpp kon ñun benn bu dee ci wàllu yar bi dañoo war a yar suñu bopp d'abord mooy li ma waxoon ne chinois li tax ñu mën a liggéey ñoom dañoo yaru donte nag seeni njiite leen yar waaye li ñu mën a def rek mooy yoon joxe ay directives yoo xam ne ci la ñëpp di tegu ku wàcc yoon ñu teg la yoon mu bañ a am xàjj ak seen loolu mooy defar am réew waaye am réew moom mënta defaru ci ministre bi dana wàññi dund gi wala nit ñi dañoo oto yi dafa manqué mu jëli oto militaire yi oto dem dikk yi militaires yi dawal ko loolu defarutum réew ak féewale lay indi donte nag nit ñi soxla woon nañ lool ci jamono boobu mais tey ci misaal tey bu taximaan yi grévé nu ñuy def ndax dañuy woo militaire ñu jël ay taxi di dawal mënul loolu du solution bi donte nag solution la woon ci daar noonu fi askan wi tolloon soxla woon nañ ñu leen xettali waaye nag maa ngi ñaan ministre bi na xalaataat leneen loo xam ne mooy mu toog wax ak ñoom ñu waxtaan ba déggoo ci dara ngir tamit bu fekkee ne dañ ne juróom benn téeméer la paasu Touba événement jot nañ ko def juróom-ñetti téeméer ngir ñoom saa bu ñu wàccee clients yi dañuy delluwaat ak vide kon ñoom tamit ci askan wi lañ bokk nañ leen sóoraale waaye nag ne lii moom du yokku fii rek lay yem kon ku ñëw Touba da ngay wàcc say client toog bu boobaa Dakar clients yi duñ fa jóge de ndax ku ñëw Touba wala Tamba da ngay toog doo yoruwaat ñëw waaw ndax sañoo yokk sa paas loolu tamit benn sew la boo xam ne maa ngi ñaan ñu gën koo xoolaat. kon mi ngoog xoolaat ko léegi nag am na loolu war nañ koo xool muy garabu rand moom sëñ bi looñ ci mën a dénk. muy côté Zahir di côté faj mi nii waaye dem ci côté mystique xam naa benn bu nekk dañ ciy ñëw fi mu ne rand garab gu bëri njariñ la ci li nga xam ne tey raxas deret rand da cee aay. kon rand dafa am côté thérapie am côté mystique. thérapie mooy wàllu faj waaye côté mystique nag mooy gàllaaj yu ñu ci war a def. léegi dañuy ñëw ci mbirum faj mi bu ñu noppee ma wax la ci wàllum mystique bi. kon rand lan lay faj. rand bari na yu muy faj fi ne ndoxum siti fi ne rand da cee aay lool ci xobam yi wala reenam yi lu ci aay la ci boo ko xoojee bu dee reen yi ndax foofu sew-sew bi fi am mooy toujours damay wax ne reen duñ ko baxal reen dañ koy xooj xob dañ koy infuser mooy nga tàngal ndox def ko ci waaw fi ne nit ñi problème bi ñu am ci garab olof yépp ñu koy sikkal wàllu dosage bi rek. kon sëñ bi ma la déggee nit dana xam garab xam ko ba pare mais du xam wàllu dosage bi wàllu dosage boobu moo indil ñu composition bi tamit. waaw yi war a ànd yi war a ànd nga àndale ko ba noppi nag dosage bi léegi tey dañ ci misaal rek laa lay jox. ma la déggee dafa mel ni kon yow garab yi ngay waxtaanee làmbatuwoo ci. déedéet làmbatuwuma ko. mën nga ma ñëwal ci garab yi foo ko jàngee. ci réew mi rek man du ma ne damaa dem Guinée wala Bénin wala nangam ci réew mi laa ko jànge waaw xam naa boo gisee ku mel ni El Hadj Malick Guèye nga ne ko sarak sëñ Xaadim Cuun moom laa dalal dana la wax li ma xam ci garab waaw ndax moom sama mag la te sama sëriñ la moom xam na léegi bu ko defee garab yi war a ànd tey dañ ne la garab gi day faj ndoxum siti ñu ne jëlal dànq ak feex ak xoos nga dem jël bu ne benn takk xooj ko di ko naan yaa ngi xaru waaw bu boobaa jëlal bu ne benn bant boo ko boolee ni day mat benn takk waaw nga raxas ko ba mu set xooj bu yem boo naan dolliwaat ndox xaar bu ñu la ñetti yoon boo añee boo ko xoojee bët set nga ndékki naan ci da ngay dolli ndox boo añee naanaat dolliwaat ndox boo reeree naan dolli ndox boo xëyee naanaat noonu la ñuy naanee reen. kon dafa am aw yoon. aw yoon léegi da ngay gis koo xam day ñëw nag jël lépp rek xooj ko ci benn siwo bu yëpp yàbbeendoo day foor mooy waral nga dégg ñenn ñi sax naan garabu olof day joxe insuffisance rénale te wax nañ dëgg ci naanin wi la waaw ndax garabu tubaab yi sax bu ñu la joxee ne la benn suba benn ngoon nga ñëw dajj paquet bi yëpp naanandoo ko. jafe-jafe day dugg waaw. léegi jafe-jafe bi nit ñi am rek mooy dañoo war a jàng garab ba xam ko xam dosage biñ ciy joxe waaye garab nangam rek nga dem ci jaakot ren bi jën ñëw xooj naan yaa ngi xaru
te am na garab fu muy toll foo am poson lay doon te dinaa la wax nga jënd ay reen dem xooj ko tëj nga bàyyi ba suba nga ubbi ko da nga fekk lu mel ni ak mbaal ci kaw lu ratax mel ni laalo loolu nag mooy indi nit ñi seen jafe-jafe ci wàllu rein waaw kon ñu ñëwaat ci ren loolu boo ko naanee bu demee sa biir bi noonu lay def léegi nu mu ko war a def ko boo ko xoojee noonu par da nga koy segg ci morceau bu fat da ngay gis na loolu daa tag ci kaw ay naxit la mënoo fexe ba du ci am nag moo tax xooj nii rek di jollu ci biteel risque bu mag la da nga ko war a segg da nga ko war a segg waaw bu dee xob nag jarut loolu moom boo ko baxalee ba pare rek boo fekkee raxas nga ko mu set baxal bam wala nga tàngal ndox sotti ci mën ngaa segg rek naan wala mën nga koo naan noonu sax daa am xent am segg am xer waaw bu ko defee nag kon jafe-jafe boobu la nit ñi am ci wàllu garab waaw ñàkk gee xam dosage bi ak dégg rek ci rajo wala ci télé ñu ne ren sàngam day faj ndaa nga dem jënd rek di xooj te xamoo dosage loolu maa ngi koy moytuloo ñëpp waaw. kon bu la nit ki woowoon tey ne la dama am jàngoro am nay question yoo koy posé balaa nga koy jox yenn garab yi. waaw xam nga tey mënoo dem hôpital rek daan ne damaa feebar rek ñu tàmbali di la defal garab foog ñu laaj la lu lay metti moo danañ la consulter bu dee ci téléphone bi dinañ la consulter bu dee da ngaa toog dinañ la laaj mën ngaa wax ne lii may metti rek ñu ne la dalay def nangam nga ne waaw ñu ne dalay def nangam nga ne déedéet ñu ne la kon nangam lay def nga ne waaw ñu xam ne kon garab jàngoro ji lii la te fii la toll ñu mën laa jox garab gi méngoog loola. ñi bëgg a xam lu ñu waxtaanee ci garabu randale wuñ ko de dañ koy waxtaanee ba léegi waaye ku ko bëgg a xam nag toppal émission bi ba mu jeex foofu da nga fiy teg sa baaraam sëñ bi li ñu war a wax ci rand ak njariñ yi ñu ci war a joxe ku ko bëgg a xam da ngay seetaan émission bi ba mu jeex dinañ ci ñëw mais balay boobu da nga taxawal benn cabinet bi sëriñ bi bëggoon nañu xam lu tax nga taxawal ko donte xam nañ ne wàllu faj la cabinet bi nu mu tudd ak tamit lu waral nga taxawal ko. waaw cabinet bi dawaa ul badani la tudd dawaa ul badani nag ci wolof buñ ko tekkee mooy lii saafara yaram yi loolu lay firi dawaa ul badani. dawaa ul badani mooy cabinet Serigne Khadim Cheikh Bamba Thioune mi ngi nekk ci Touba Daaru Marnaan Sexaw gi waaye bu dee Dakar Yoof Laayeen bu dee Mbuur mi ngi nekk Mbuur Sali Dute kon yaakaar naa ne foofu kenn du ko dute kon mi ngoog dinañ joxe ay numéro de téléphone mi ngi noonu di affiché ci baaru écran bi waaye dinañ ko tudd ngir ñi nga xam ne mënuñoo lire incha allah ñu mën koo déglu ci suñuy wax waaye Serigne Khadim kon nga ñëwalaat nu ci cabinet bi. waaw cabinet bi nag li tax ñu taxawal ko mooy programme bi ginnaaw bi nga xam ne gëstu nañ gëstu bu yàgg ci garab ñu ci yàgg cee jëflante ak ay nit nag nga xam ne sax wàllum génn sax internet doon suñu mbir waaye am ñu ci xam nag ñuy jàmbat tamit te xam nga fi jamono ji toll fi ne jàngoro yi dañoo bari te it ñu bëri amuñu solution dañuy daw hôpital ba sonn mën naa am dinañ am satisfaction waaye léeg-léeg duñ ko am léegi nag kon day jot tamit te yàlla dafa rëbb ki nga xam ne dafa am xam-xam ba pare téye ko ba deewaale ak moom ñu xalaat na nag kon ñun li ñuy jot a xam nañ ko génne ngir ñi ko soxla man cee jariñu ngir ñu yombalal leen ko nag. parce que man yàgg naa laa wax sëñ bi demal génnal nga wax nga ne ma li may teggu ñoragut. waaw li may tax xam nga togg ñorut ñaare dina fër nit mbaa mu daw biir waaw waxatina de. moo tax waaw man damay bëgg lépp lu may joxe rek mooy day fekk mu pare moo tax bëgguma dara yàkkamti gëstu bi ma gëstu daanaka jege na 20 at waaw xam ci lu wuute garab gu ñu jël fi ne mën naa la cee wax loo xam ne boroom xam-xam du ko dindi ku koy weddi rek xamoo xam-xam waaw loolu moo tax nag bi ñu daje yooyu yëpp daje ci ñun nag day jot benn bis nag ñu génnee li nga xam ne loolu lañ xam ngir askan wi mën koo jariñoo ñu daal di xalaat woo suñuy jegeñaale ak suñuy xarit ñu toog waxtaan ci taxawal cabinet bi tudd ko dawaa ul badani waaw nga xam ne mooy saafara jàngoro yi ñu tànn nag tàmbalee ci ay yenn jàngoro yi nga xam ñoo gën a fréquent gën a sonal nit ñi lu mel ni ndoxum siti moom kuy faj da nga ko ci boole parce que ñaari dañuy wax ne mooy ndeyi jàngoro yi fajkat yi loolu la ñuy wax. ndoxum siti daal sëñ bi am nga ci garab yu wér te wóor. moom amul sikkuwul ndoxum si ku ñëw sax bu la neexee buñ paree fii ku la neex mu am ndoxum siti mën nga koo indi mu ñëw ñu jox ko mu xool waaw loolu lu pare la. hémorroïde mooy bi génn def picc bi ak bi nga xam ne day nekk ci biir. wax lu sonal. day nekk ci biir di sol biiru nit ñi ngelaw muy jooy ngay seere. ba tey nag bokkut ak colopathie
du ko sa biir di jooy rek da ngaa amee ndoxum da ngaa amee. moom ci butit lay jeex na fi ne nag dafa am te ñoom ñëpp dañuy gonfler biir di ci sol ngelaw te ñu bokkut la moom ak hémorroïde interne dañoo nuroo ci si ñiy def waaye bokkuñu léegi laaj yi ma la doon wax léegi tamit ngir nga laaj nit ki mooy waral nga xam kii dafa amee colopathie wala dafa amee hémorroïde interne waaw léegi nag loolu beneen bi ci des mooy ñi nga xam ne tamit suukar da leen a sonal mu yéeg lu ñu def rek ñaari fan ñett ñu ngi hôpital ndax suukar bu yéeg def nañ garab goo xam ne da nga koy naan muy régler sa suukar lu suukar yéeg-yéeg da koy wàcc waaw te am na traitement boo xam ne boo ko defee bu dee kuy doog a am trace nii nga continuer di ko naan da ngay dem ba suukar day jeex sa yaram waaw te ci garab yi rand mii ci la bokk rand mii ci la bokk ak yeneen i garab léegi beneen bi ci des mooy ñi nga xam ne tension dafa leen a sonal tamit xam nga léegi lekk yi baaxatul léegi waaw waaye am na garab goo xam tam day régler tension du yéeg du wàcc boo ci am rek waaw loolu moom am na garab gu siiw goo xam ne digg naa kilifa gu mag def ci émission ak yow muy garabu ngéejaan lu garaaw la ci tension liggéey nañ ci ay garab yoo xam ne moom tamit kon daal xëy na mën nañoo dugg ci lim bi mu gën a yaatu waaye yi gën a siiw nii ci garab moom feebar yi. góom bi xam nga mooy fan. góor yu bari tële nañ. waaw loolu moom garab gaa ngi nii tege loolu moom lañ jiital sax moom la ñu jiital nga xam ne moom yi ñu ci njëkk a defar. xam naa liñ ci defaral sa am na sa benn waay boo xam ne moom xam naa waaja sant kàddu mu tudd turam ndax daa war a takk ñaareel te ni ma ko gisee noonu man xaw naa ko yërëm mel na ni xam naa ne nuru na ma ko maa ngi koy ziar nag te di ko jaale wuyu juróom wi wàcc sunu xarit la nit ku baax la. ndeysaan waaw ñu moom sama xarit la nit ku baax la. xam naa ni nga ci wutal ñu ngi koy masaw non Cheikh góor gu dëgër la moom damay bañ madame ka yàpp ko. waaw déet du ko yàpp ak kooke. waaw déedéet Cheikh amul keneen baal li ngay def bul tas kër jàmbur léegi ñoom garabu kattan moom yi ñu ci njëkk a defar dañ koo maye. yi ñu ci njëkk a defar. su ma la déggee mooy kum neex bu la neex sax nga ñëw mos. waaw ñëwal kum neex yow ma booree nii dinaa la jox ko dëgg mos wala ma jox la pan nga yóbbaale koo bëgg may ko waaw du ay caaxaan. léegi loolu ci lañ gën a nag gëstu ndax ñi nga xam ne dañoo jàpp ne garabu olof amut wala mënut yenn yi da ngay xam ne tey am na reen bi ak reen bi wala xob bi ak xob bi nga boole ko mi nangam boo ko boolee dose bi mu lay jox boo ko naanee léegi balaa mat 45 minutes nga 45 waaw mu 45 kon waaw waaw loolu moom lu pare la nga xam ne loolu lañ teel a waajal te it garab gi yëmut ci rek di la sawarloo noonu ci wàllu sëy waaye dafay fajaale jàngoro yi nga xam ne dafa féete biir tey mën a sonal nit ndax yaram amul effet secondaire garab ay plante kese la nga xam ne ñaari nit dana ñàkk sawar ci sëy te coono ko teg mu ñàkk sawar ci sëy fekk stress ko teg mu ñàkk sawar ci sëy fekk ne hémorroïde ko wala day ballonné wala day seere waaw ba ci ñi nga xam ne seen sàkkara dafay gàtt ñu yëg ne day dellu yooyu solution bi am na. waaw da koy génne ba mu normalaat ni meloon waaw te loolu ay garab looy jël la rek di ko naan. bari na kër yoo bari na jigéen ñoo xam ne de sëñ bi xam nga yabel xam nga li tax góor ñi war a fexe ba dëgër yabel bu duggee du génn. dëgg la te fi mu ne góor ñu bari seen soxna yi yab nañ leen. xam nga góor jigéen boo déggee. muy xuloo jëkkër maa ngi ko. te lañ cay yab moo yabuwul rek. waaw sa dara matul joo dégg du dépense. waaw lañ cay yab moo yabuwut. waaw moo tax yabeel dugg. waaw koo dégg nag ñu naan la sa dara matut sa jabar di la ko wax doolee poos taxul lépp lañ mën a muñ moom ba mu des loolu waaw. ki néew doole moom bu yabuwut moom yabeel dugg na. kon yaakaar naa daal bu yabeel xasee dugg moom ku yabeel dugg foofu. suñ xaadim bu ñëwee mën na ko ciy génn. da nga ko ciy génn waaw ndax moom boo ñëwee dawal ba dani waaw ba saafaral li nga xam ne nii mooy sa jàngoro incha allah rabi loo waxati jàmm ci njëkk moo ciy mujj. gis naa ñetti xeeti pot yu bokkul. ba tey nag fàttewuñ rand gi de randale wuñ ko. bii mooy ban. bii mooy kàttan bi nga doon wax léegi. waaw bii mooy kàttan bi base bi fayaar la du ma lim yeneen garab yi ci des nag te xam nga ne fayaar day dolli deret. day dolli deret ba pare ku lompoñ ne xiibon da koy saafara. waaw même boo animé nii da koy dindi moom fayaar ñu ngi ciy waaj defar garab goo xam ne mag muy gone ku xiiboon da nga koy ruy rek dañ koy defar ba nga xam da ngay ñëw rek daal tàngal ndox rek mu doon ruy waaw danañ ko defar
ay mboq ak ay yooyu du ma lim ay ñebbe yëpp da ciy am. ñu ngi ci dañuy sàcc waaw ñu ngi ci liggéey bi boobu base. internet bi nii donc la ñuy topp di sàcc. waaw ma ngoog waaw te loolu moom problème dosage ngay am nag boo toppee internet waaw léegi bii mooy dox ci wàllu kàttan gi bii moom. waaw bii moom waaw tàkkusaan boo jëlee kuddu naan ci lu tàng insha allahu rabbi moom ba neexee mën ngaa toogaat ñaari fan doog ko defaat bii moom ñi nga xam ne dañoo amee hémorroïde externe picc bi di génn pommade bii nga ciy diw yaa ngi dégg pommade bi defar nañ ko ba pare lépp defar nañ ko ba pare da ngay jël rek diw lépp a ngi ci biir da ngay waaw da ngay diw xam naa ne dinaa ci mën a tudd genn wala ñaari garab si yiñ ko defaree mooy njàndam ak mbendam am na ci biir waaw ak yeneen i garab yoo xam ne yeneen ñaari garab yi ñu ko boolee waaw bii moom mooy bi nga xam ne ki nga xam ne dafa am hémorroïde wala muy ballonné rek bii lay jël moom bu dee daan ne ci biir moom kuddu lay jël tàngal ko ci litre ndox ak genn wàll benn kuddu léegi pot bi dina def lu mat ñett wala ñeenti kuddu waaw léegi moom lay jël bu ko defee day mat litre mooy ko dosage bi ma lay wax kuddu rek lay jël tibb ko yëngal ba mu wàcc mu def ko ci litre ndox ak genn wàll baxal ko bu baxee rek mu teggi ko ba mu sedd mu segg ko di naan kaas ñetti yoon ci bis bi boo ndékkee boo añee boo reeree waaw moom waaw yooyu loolu la waaw bii nag mooy ndoxum siti li sonal nit ñi. bi jus la de. dañ koo defar ba nga xam ne moom dosage bi da ngay ñëw moom kaas. man jus laa ko teg. daanaka jus la de. saful dara ay alma glace foofu yow. ba nee mën ngaa ubbi mos ko saful dara. saful dara moom day mel ni ndox ngay naan. siti lay faj. waaw siti xeeti siti yi yëpp da koy saafara. waaw bu la neexee nga jël ñett wala juróom rek. ko war a may nga may ko ci. waaw moom saful dara wexul. jigéen ju tollu diggante sax mën na ko naan xam nga am garab siti yoo xam dañ naan la wala xeetu garab dañ naan ko ëmb du ko naan waaw ñun loolu dañ koo xeexaale ngir saa boo demee hôpital boo feebar danañ la jox garab goo mën a naan léegi nag garab gii nit lu ko mën a daal rek mën na koo naan waaw amul lu muy bañ. bari na lu muy def ci nit moom. loolu bokk na ci li nga doon waxtaane léegi muy wàllu ngóora am na ñoo xam ne seen li leen teg jafe-jafe yëpp mooy siti moo rey seen yaram ñàkk loo leen doole ñu manqué appétit seen nelaw di dagg wala waxtu wañ war a liggéey waxtu wala ñu guddi duñ ko nelaw dañuy wëlbati ko rek mel ni kuñ sëf léegi waxtu wañ war a xëy liggéey nag waxtu wala ñuy nelaw boo defee ñaara ne soo xam ne man dañ maa sëf man daa mel ni dañ maa liggéey wala nangam ba mu jaral la nga dem di seetlu fekk na loolu la. sëñ bi kon xam naa ne émission bi daanaka sori na lool. du ñu def lu dul rek fàttali numéro de téléphone bi sëñ Khadim Cheikh Bamba Thioune la ñu dalal tey adresse Touba Daaru Marnaan Sexawga Dakar Yoff Layeen Mbour Saly Douté numéro de téléphone yi ñu ko mën a jotee nag bokk na ci 77 066 60 70 wala 77 231 72 31 wala 76 664 89 24 moom ngeen di gis noonu mu affiché ci écran bi jour yi ñi la soxla bu ñu nga nekk Dakar dañuy jokkoo ak yow pour xam say rendez-vous. waaw bu ñu wootee ci numéro yi dinañ leen wax jour yi nga xam ne moom la ñuy nekk. Mbour. waaw bu dee ñu nekk Mbour itam dinañ wax bis yi nga xam danañ nekk Mbour waaye sax bu ñu jotee tamit tam muy lu yàkkamti fu ci nekk am na ñu fa ne ñoo xam ne bu dee garab rek nga soxla da nga dem ñu jox la garab bu ñu la laaj yi ci téléphone ba pare ba xam li la jàngoro ji dafa la li nga soxla. ñu dem wax la fi garab gi nekk nga mën a dem jël ko. xam naa yi ñu war a waxtaanee yëpp xajul ci benn émission incha allah dañuy continuer di ko def ñi nekk bitim réew. ñi nekk bitim réew ñoom tamit bu ñu soxlaa garab yi ci jàngoro yi nga xam ne moom la ñu wax ak yeneen ndax am na yu ñu lemut waaye lu ñu dugg ci nopp bu dee lu ñu mën dañ la wax loolu am nañ ci solution. ñu ko bëgg a xam nañuy topp émission yi rek Serigne Khadim Cheikh Bamba Thioune nañuy topp ay émission incha allahu taala kon ban moo ci am WhatsApp ci numéro yi. numéro yi yëpp am na WhatsApp. waaw yi ma def yëpp am na WhatsApp. yëpp ñett yooyu yëpp pour ñu nekk bitim réew nga xam ne dañuy bëgg woote bi xaw a. waaw ñëpp am nañu WhatsApp. sëñ bi léeg-léeg am ñu nekk bitim réew di am jafe-jafe ci yenn ñiy wax ci internet bi du ñëpp waaye am na ci ñoo xam ne dañuy yónnee nit seen xaalis dootuñ ko jot téléphone. Serigne Khadim nag dama bëgg mu jël engagement bu leer dañ xam ne nag. Touba la dëkk
nëbbatuwul làqatuwul kon nag mu xam ñu xam ne moom bokkul ci ñooñu loolu sëñ bi nag yaa ngi nii toog yaa koy waxal sa bopp. waaw loolu bokkoon na ci sax li nga xam ne moo gënoon a tax ma bañ génn internet. dañuy defe ne ku génn ci internet bi rek. waaw la yàlla xam. waaw ndax dañuy wax ne wala fi ne dañ naan ku ndóbin rey sa maam foo seen lu ñuul daw waaye man dama caa teg ne ndóbin rey sa maam wërta tax foo seen lu ñuul daw ndax du luy ñuul rek ndóbin la waaw kon gaañaa ngi ci biir gaañi waaw léegi nag dafay am lenn loo xam ne Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne lu bari rax te moom secteur bi kenn mënu koo contrôler sañoo ne kii doo sëriñ sañoo ne ko amoo xam-xam ndax yow ku la délégué pour nga mën a jubbanti nit ñi amoo boobu pouvoir li nga man rek mooy nit wax nga xam li mu wax du dëgg waaw te it am na koo xam ne bu waxee sax maanaam da nga ko weddi sax xel mais sañoo ko weddi ndax bu boobaa da lay jàppe am noonu te demewul noonu waaye nag gis nga nit looy lekk wala nga di ko jox sa njaboot war nga koo xool ba muy lu lew waaw war nga koo xool ba muy lu lew te it nag gis nga nit mën naa sax def bàkkaar loolu digganteem la ak boromam waaye àq moom yàlla du ko baal kenn ki nga ko seqal rek waaw te nit nag jaaxle dajale alalam liggéey ko di lekk spaghetti di naajee di teel a yeew guddee wàcc ñëw dajale alalam jox la ko ngir solution nga lekk xaalisam ba pare mënatu laa jot ngor fekkewu ko diina fekkewu ko sëñ bi léegi kon rand ñëwal nu ci. waaw rand bu dee dañuy ñëw ci côté faj bi comme li ma wax léegi day raxas deret lu baax la ci suukar suy yéeg waaw lu baax la ci suukar suy yéeg moom tamit naka noonu day faj siti rand moom day faj siti reena mi boo ko xoojee di ko naan day faj siti mboolem xeeti feebari deret yi nga xam ne mën naa dem ba indil la jafe-jafe ci wàllu res rand da cee gaaw ndax moom day raxas deret ba pare day dimbale foie bi xam nga ñaare am na xeeti infection yoo xam ne day dal nit muy dem di dem am yàgg mu laal foie bi nga xam ne yàlla tere mën naa dem ba indil ko cancer beneen bi ci des mooy ñi nga xam ne dañoo am ay metitu ndigg nga xam ne tey bu dee xam nga jatu maam jigéen bu jatoo maam fi muy teg loxoom yi foofu mooy tolleeg roñoo yi ñi nga xam dañoo dem ba yëg ay métit foofu nañ xam ne mën naa am jàngoroy rein wala am nañ calcul moo ngi leen di yoot nañi randalu ci gaaw la day raxas deret te day dimbale ay circuler daal waa normal waaw day tax deret ji muy segg normal waaw nga xam ne yooyu rand lim ciy def bari na lool yenn yi nga xam ne feebaru der yi tamit yi feeñ ci biti moom tamit ay góom ak ay picc ak yu mel noonu yëpp maladie dermatologique waaw yooyu rand lu ci aay la moom tamit boo dee jël xobam yooyu di ko baxal wala astaghfirullah di ko invisé di ko naan bu dee ñi nga xam ne suukar lañ am moom mën naa ci maye loolu mën nañuy jël xob yi ngëpp boole ko ngëpp ci warga togg ko maanaam ataaya comme ni ñuy ataaya rek di ko naan déedéet ku suukar du naan suukar di waaw ku suukar du am suukar ataaya la ñuy boole waaw di ko naan bu dee koo xam dafa am suukar moom sa suukar du la mën ataaya bu mën a doon baax ataaya rek na doon ataaya rek waaye day régler suukar moom ba mu normal day raxas deret waaw léegi yi nga xam tamit dañoo am ay góom yoo xam ne day yéex a wér wala ñu am suukar nga xam ne bu ñu daggee fenn pour mu wér jafe-jafe la moom sungufam sungufu xob yi boo ko amee di ko ci suy nii da koy wowal wala nga jël xollitu koko bu dëgër bii nga jël xollit bi lakk ko dëbb ko boole ko sungufu xob yooyu di ko ci suy góom bi day wow même góomu robaale da koy faj waaw moom rand moom waaw bari na daal mën nañ koo topp ba ci asma xob yi boo ko jëlee boole ko xobi xotti butéel wa ak xobi papaaya moom tamit di ko naan noonu day dindi asma ci nit waaw moom bari na xam naa ne ñu cërale woon ci waxtu daanaka jeex na dugg nañ daanaka suñuy fanweeri minute lu neex nag du doy xam naa gaa ñi moom doyaluñ dagg gi ma la dagg nii sax boo demee ñu ngi naan si waa ji dafa soof quoi toog ak sëñ bi muy wax ak njëriñ yi mu koy dagg mais nag damay wax ne ku ñëw mu neex ba neex nga toog bañ a jóg heure lañ ñu jox bu jeexee nañu wàcc te jóg comme waxtu waa ngi jeex du ñàkk nag xam naa ne loo xam ne bëggoon nga cee wax te xëy na daajuñ la ci émission yaa ngi suñu kanam incha allah. waaw comme moom tàmbale nañ émission bi te xam émission yi te xam naa ne lépp luy njariñ te ñu am ko rek dinañ ko génne jox ko askan wi waaw léegi bu dee ci wàllu li ma doon wax léegi rek ci wàllu garab gi rand
bu dee ci wàllu mystique bi wala ñu bàyyi beneen yoon ñu àggale ci deuxième partie waaw bu soobee waaye ku ko bëgg a xam boobu nañu topp waaw moom lu gaaw la ci wërsëg daal loolu dinaa ko maye ndax rand fi ne du rak saa boo ñëwee na nga fekk doomi daaw yi ak doomi ren yi ak tóotóor yi moom rand kon ñi bëgg a am xaalis rand ci gaaw ci gaaw tey dinaa ñëwaat ci dëkk bu dëgër bii dinaa ñëwaat ci xam nga moom rand boo ko bindee 254 la 254 léegi boo ñëwaatee dinaa la ko déchiffrer fi mu génnee ci turu yàlla ak lim mën a maye ci wërsëg incha allah moom rand waaw xaalis moom randa ci gaaw xaalis rand ci gaaw xam nga rand du rak rand ak new ñooyam duñu rak saa bu ñëwee da nga fekk mu tóotóor wala moom ay doom rand nag li tax mu yéeme pël yi dañoo wax ne mooy garabu nit ku ñuul boo ko ci fasee jàpp ko boo ko ci defalee sangat mu jàpp ko moom rand boo fe da ngay fekk doomi daaw yi mooy gën a ñuul nga fekk fi meññeetum ren mi mooy gën a clair nga fekk fi tóortóor yi kon ku bëgg a xam loolu ci rand bul randal sa seetaanukaay Senevision la Senevision di leen abonné di zem di partager Serigne Khadim Cheikh Bamba Thioune Touba Daaru Marnaan sexaw gi dañ ciy ànd ak moom incha allahu taala ci ay émission yu takku bu dee Dakar Yoff Layeen bu dee Mbour Salidouté numéro de téléphone yi nga xam ne nag moom lañ ko mën a jotee yaakaar naa mu ngi nekk 77 0 66 70 066 60 70 wala 77 231 72 31 76 664 89 24 kon sëriñ bi waxtu wi jeex na bii nag bu may dem du ma ko fi bàyyi bii macha allah gars yi ne nañ nag ku mën a sañ-sa nga dama xamul nag sëñ bi fan la yaroo ko kii quoi parce que nee nañ sëñ bi dafa bëgg boppam civilisé macha allah. waaw loolu de xanaa man comme nit moom da ngay am ay référence loolu moo tax te dafa am nit koo xam ne fu mu nekk ambassadeur la fa dafa am fooy bawoo fa ngay dem war nañoo xemmeme ñooña ci sa jëmm waaw te kuñ ne Tuubaa nga jóge di taalibe Daaru Xuddoos war ngaa mën a bëgg sa bopp ngir képp la sëñ Modou Bousso Dieng waxoon dégg naa ko ci ab nettali xaw ma wér na am déet nag waaye yanu na maanaa dañ koy wax ci solo bi dana leen waaw damay bañ kenn yëpp yoonu murid jaare ko ci sama jëmm waaw loolu moo tax daal fii di suuru waaw cuuraay lii moom lépp luy jëm ci lu mën a lor nit maam ci saytaane nag ñi nga xam dañoo xalaat ne rab wala saytaane moo leen topp di leen yàqal ñoom lañu kii cuuraay bi ci gaaw ak ñi nga xam ne ngelaw da leen dugg di dox seen yaram di tàngal seen yaram wala ñuy jeex te xamuñu lu leen dal xeeti cuuraay bi lañ leen di defal wala ñi nga xam ne sax faru rab wala coro rab da leen topp di leen yàqal cuuraay bi mënoo am jëkkër coro rab di la yàqal rek am jëkkër di koy defar cuuraay bi tamit am na sangat bi muy àndal bu dee ne coro rab la ak benn téere booy takk bu dee ne lu jëm ci wàllu rab la waaw waaye cuuraay bi nit ñi rek moom tamit ci dawaalu batane bi la bokk bi gis naa waaw mbind mi moom bari na garab yi ñuy def yoo xam day ànd ak am mbind bari na sunguf yoo xam ne tey dañ koy mooñaale ak am mbind am na ñooñ tamit buñ ñëwee bu dee ci wàllu baatin la duñ leen jox ay garab yi ñuy naan dañ leen di bindal rek bu dee lu ñuy suuroo baax na bu dee lu ñuy takk baax na kon nañ ko takk foofu incha allah ba beneen yoon ñu ñëwaat tekkiwaat ko andi yeneen ak yeneen jërë ngeen jëf mbokk yi ñu doon seetaan ci Senevision ba beneen